jëmale ci seet bu efficace bi muy def te réew mi yépp xam ko ci recette bu efficace buy xoolal nit ki ak dundam ba ci wërsëgam di nga tàggoo ak cat te di nga ubbeeku ak wërsëg lañu secret bu efficace bi tax koo nekkal doo mës a tàggalikoo ak moom ci juboole ñaari nit ba duñu mës a tàggalikoo taxal diggante ba képp koo nekkal du la mës a woon ginnaaw wala ci wutum papier ak yoon bi nga xamante ne ni moo ci gën a gaaw pour am ko ak liy waral nit ki tàkk ba faaw ñu secret bu efficace pour ñu bëgg a bàyyi tux wala naan sàngara ku ko xas ba am ci sa diirug dund di nga tàqalikoo ak télé ak ni mu gaawee ci faj néew kàttan xam-xamam màcc lool ci lu jëm ci faj néew kàttan li tax ñu bari war a seetlu seeni mbir balaa ñoo dugg ci dara ay solution ci ndoxum siti bi nga xamante ne nii dafay faral di sonal ñu bari ci période seddaay bi te lañu secret bu gën a gaaw ci ubbeeku ci at mu bees mi Sëriñ Fàllu Mbàkke ci la njëkk a yëngoo ci sama biir bi ma nelaw bëkk néeg bi yee ma ne ma sànq ba léegi yaa ngi nelaw te ni nga tëddee fii baaxul dangaa jël sa tànk yi jublu ko nii jël sa bopp bi dugul da ngay jël sa tànk bi def ko nii te yow nga yeewu parce que sa nelaw yi yàgg na bu fekkee fi ngay ñibbi soriwul balaa ngaa gëlëm ma daa di yeewu ci gént gi gis nga bi ma jógee foofu la ma sama naqar dëddu dafa demoon ba ñi ma amee natt buñ ma rombay su ma leen ne muñal leen ma ba ma am doom doo ànduñu ma sax faale mu mel ni Serigne Fallou dafa raxas natt yooyu ci man ci laa am doom bi ma amee doom ma am 3 mois sama doom am 3 mois mu tombeeg weeru koor boobu jouru laylatul xadar murid yi la ma Serigne Fallou feeñu bi ma Serigne Fallou feeñoo ma woo sunu waa kër yuuxu Serigne Fallou feeñu ma bi ma Serigne Fallou feeñoo ma jël sama doom bi tuddee ko am na 3 mois jouru laylatul xadar murid ci koor gi la ma Serigne Fallou feeñu gis nga kali Serigne Fallou jour bi ma feeñoo jour boobu laa gëj a am mettitu àddina ci laa gëj a xam lan mooy naqaru àddina ci la ma sama lépp loo xam ne naqar la wan ma ginnaaw kari commencé ci weer boobu Serigne Fallou am 3 mois weer biñ ci dugg laa commencé jaay diw ak saabu kari man damaa yéex a am kayit aw ma woon kayit bi may dem banque di ubbi compte boobu maa ngeeg 30 millions di jaay diw ba denc 30 millions jour bi ma demee banque dama leen expliquer li xew ne leen damaa demoon di wuti kayit maa ngi doog a am kayit carte d'identité bi tey la génn damaa bëgg ngeen ubbil ma compte tey ma chargé ma versé tey dañ ne ma loolu mënul nekk ndax dangaa war a dem wuti registre de commerce ak NINEA lan ngay liggéey ma ne leen commerçant la yaa ngi dégg jour boobu noonu ma expliqué waa banque ma ne leen damaa nekk ci danger ndax damay liggéey nekk xale te dajale naa 30 millions ci sama néeg rondal laa ko dugal waa banque bi woo seen benn chef wax ak moom kooku ubbil ma compte ci bis bi ma ñëw indi 30 millions ci bis bi loolooy sama am compte bancaire ba tey nii may waxee ak yow kon jaar-jaar bu metti dafa bokk ci àddina te jaar-jaar bu metti kali nit bu ci jaaree day am jom te kali man bu màggal jotaan kon bu ma déggee sénégalais yi naan Mame Ndiaye màggal yóbbu ko sañse moo ko yóbbu ak solo kali man màggal musuma màggal man bu màggal desee woon 20 jours laa daan dem Touba di fanaan marché Ocass ci suufu taabul yi di liggéey di pose xef di pose wet di jaay njaayum géwél suñu nee suba la màggal ci guddi ma takk samay bagage takk samay taabul ñibbi si Dakar musuma xam màggal nu mu mel tey la neex ba màggal may solu bu jën amaan festival jazz laa daan dem Ndar festival jazz laa daan dem bu nit ñi daggee place may taxaw seen buntu place yor palaat di jaay kon dara xëyul rek sotti man damaa rampe man lu ma am rek du sens mérite la ndax lu nit di liggéey ci àdduna liggéey naa ko ba mu des njaay sama ngor bu événement tabaski jotoon wala korité musuma korité sunu kër musuma tabaskee sunu kër man ci tali bi laa daan tabaskee territoire ku ñu tibbal ma dem sukku lekk tabaski musuma sol yére korité musuma sol yére samay xarit dañ ma daan romb naan ma Mame Ndiaye Savon ça va yaa ngi ci jàmm ma ne leen ça va maa ngi ci jàmm ñu pose seen wet tekk saba yu gudd man ma nekk ci tali ba tilim sama yaay amul dara may liggéey di dimbali sama ndey kon tey man xëyuma rek stable bu ñu gis oto yi gis kër yi ne Mame Ndiaye Savon dafa stable man balaa maa stable lu ne laa daj ci àdduna man bu may jëndal sama papa xar
boobu amaguma ñaar fukki at boobu xar 45000 laa ko jëndee 45000 jaay événement jënd xar 45000 yóbbul sam papa man lu ma am ci réew mi dama kaa mérito parce que dama sonnoon Kali ku sonn ngay waxal ku jaar fu metti koo xam ne dama doon dem bay laaj ndax am naa ay mbokk gisuma woon kenn ci àdduna tey bi mu neexee laa gis ñëpp moo tax léeg-léeg sama xol du neex ndax da ngay gis tey koo xam ne sa mbokk la taxaw ci internet bi di wax naan diw ñoo bokk te diw boobu mosoo koo reconnaître bi may doog a commencé ne ci internet bi samay mbokk dañ maa xeeb ñëpp naan doomu diw bi mi ngi ci internet bi di wax kii kay moom amul kilifa kii ana ndayam kii ana baayam samay mbokk xeeboon ma di ma xas tey sama mbokk yooyu doon ma xas seeni doom ñu ngi direct di jaay ay carax te bi ma koy doog a def ñëpp ma xeeboon ne damaa ñàkk kilifa awma kilifa bëgguma lu baax waaye tey exemple sénégalais laa ndax tey ku toog bay direct man maa tax tey nga toog di direct di jaay ci internet bi. jëmale ci seet bu efficace bi muy def te réew mi yépp xam ko ci seet bu efficace buy xoolal nit ki ak dundam ba ci wërsëgam di nga tàggoo ak cat te di nga ubbeeku ak wërsëg nañu secret bu efficace bi tax koo nekkal doo mës a tàggalikoo ak moom ci jubóole ñaari nit ba duñu mës a tàggalikoo taxal diggante ba képp koo nekkal du la mës a woon ginnaaw wala ci wutum papier ak yoon bi nga xamante ne ni moo ci gën a gaaw pour am ko ak liy waral nit ki tàkk ba faaw secret bu efficace pour ñu bëgg a bàyyi tux wala naan sàngara képp ku ko xas ba am ci sa diirug dund di nga tàqalikoo ak télé ak ni mu gaawee ci faj néew kàttan xam-xamam màcc lool ci lu jëm ci faj néew kàttan bi tax ñu bari war a seetlu seeni mbir balaa ñoo dugg ci dara ay solution ci ndoxum siti bi nga xamante ne nii dafay faral di sonal ñu bari ci période seddaay bi tal nañu secret bu gën a gaaw ci ubbeeku ci at mu bees mi